Serigne Mouhamed bu naay kunti siide suma waaje Serigne Mouhamed bëgg naa la ndax Seydina Mouhamed ay sa maam juddu ko rëy na lay la laaw Serigne Papa Abdourahmane Kounta la nuy woowe sa baay waaye soxna Mbarka mooy sa yaay Quraysh biir nga bu baax Oustaz Maguette ngi leen di ziyaara bu baax a baax macha allah di jaajëfal Issa Thiam ci bàkk boobu nga xam ni moom la ibbee su ma déggee laaj bi mooy fan la jóge mooy lan dafa am suñu góor gu baax gu ñuy wax Cheikh Sidil Amin moo tabax taax mu rëy mi ci Ndiassane ñu xam ko bu baax dafa mës a woo taalibe yi ni leen ñëw leen ma jox leen ngànnaay bi nu ñëwee ki la ni kaay ma jox la ngànnaay sa xel mën naa xalaat lu ne paaka jaasi fital mu ne jël leen subhanallah alhamdulillah laa ilaha illa allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah muy juróomi baat mais juróomi baat yi ci xaqiqaam dafay peser julli yi juróom raison yi tax mu joxe ko ci lay ñëw subhanallah yàlla dafa wax ci Qur'an ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi aywa walakin la tafqahuna tasbihahu amul lu ma bind man yàlla lu dul ni daf may sàbbal yonent bi wax ni kalimataani xafifataani ala lisaani xabibataani ila arrahmani saqilataani fi lmisaan subhanallahi walhamdulillah allahu akbar Cheikh Sid Lamine ni loo leen bëgg mu woyof ci yéen jël leen baat yi ngeen koy sikkar allahu akbar ñu ni ko waaw lu ñu bëgg mu woyof mu ne loola alquran la wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya juróom ñetti malaaka ñoo tëye arash boo demee ci Cheikh Sid Maxtaarul Kunti yu nee na bi leen ko yàlla joxe attanuñu ko arash diis ci ñoom ñu tawat ko yàlla ni ko chaise bi nga ñu yen dafa diis ndax doo ñu dimbali ci lu koy woyofal yàlla ni leen wax leen subhanallah ñu di ko wax ba arash woyof ñu mën koo yanu allahu akbar mu ne loo leen bëgg mu woyof tudd leen te subhanallah mooy arrosé bépp gàncax bu sax àjjana donc loola jox nañu ko mu doon ngànnaay ci ñun ba dara du diis ci suñu ko wax nga léegi ni baat la boo xamante ni baat bu woyof la ci làmmiñ baat bu diis la ci blanche mais baat bu sama borom bëgg subhanahu wa taala subhanallah ana loo ñuy wax ci sëñ bi Kounta Cheikh bu Mouhamed Kounta ba tey ci moom laa nekk rek ndax maa ngi ci doomam ak li mu ñu jox bismillah boo ñëwee ci laa ilaha illa allah bi muhammadu baat bi yonent bi dafa wax ni afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah li gën ci li ma wax maag yonent bi fi ma sa jaar li ci gën rek mooy laa ilaha illa allah soo demee ci xaqiqa da ngay yëg ni laa ilaha illa allah moo tënk àddina xam nga noo koy déggee naka la fukki xaraf ak ñaar ñoo ko bind moom laa ilaha illa allah moom laa ilaha illa allah fukki xaraf ak ñaar laa ilaha illa allah boo wàññee xaraf yi fukk ak ñaar la inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran aywa muy fukki weer ak ñaar mu jox la baatu laa ilaha illa allah boo demee ci muhammadun rasulullah moo tax sànq mu wax ci way bi ni boo koy tudd bul ci teg leneen lu dul muhammadu rasulullah yàlla moom rek la permettre mu topp ci turam aywa moom it boo xoolee li ko bind ci xaqiqa laa ne yaa ngi gis fukki lettre ak ñaar fukki xaraf ak ñaar moom muhammadu rasulullah muhammadun rasulullahi fukki xaraf ak ñaar 12 à 12 du la jox 24 24 heures nga am ci sa dund ñu ne boo xëyee wax ko te muy dëgg yàlla sécuriser sa 24 allahu akbar macha allah mais ci biir baat bi da nga fay fekkaat baat bu ñuy wax allah moom mooy zaat yàlla tur bu mu am bokk na ko rahim tur la am na ku ko tudd rahman am na ku ko tudd wahab am na ku ko tudd abdou wahab abdou qahar abdou rahim aywa turam yëpp bokk na ko hal tasmauna lahu sumiya ndax mas ngaa dégg ñu tuddee nit allah mooy zaat xanaa abdallah mooy zaat aywa da ngaa jiital abd allahu doog a ñëw yàlla zaat la mooy tur bu dul manqué soo dindee alif bi foog ni day manqué lu mu lay jox lillahi dindil lam bi foog lu mu lay jox lahu dindil beneen lam bi mu jox la huwa mooy tur bu dul manqué moom mooy zaat daa mat sëkk boo ko déchiffré ci xaqiqa da ngay fekk ni 66 la 6 à 6 mu joxaat la 12 nga delluwaat ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah moo tax yàlla ni ku fa yem pare nga lépp lu ma bind 65 la lillahi ma fi samawati wal ard lillahi mulk lillahi rek allahu boo fa yeggee may limi allahu akbar ci biir 12 bi 2 bi boo ko tegee ci 1 bi daf lay jox 3 moom la yàlla seq ku mu doon ci ñun bi rabbin nas malikin nas ilahin nas yàlla mooñ aadama mu doon ban mu exposé ko
téeméeri at Adama lan la moomeel la mu def ci moom ruux Adama sujudal ko foofa yàlla buuram la bi mu ko wàccee muy julli mu ne ko may sa yàlla jaamu ñett yi rek la ñu seq ak moom mu ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas ñett yooyu la laa yëti xaal su fekkee nag da ngaa ñëw ci allahu akbar bi tey maa ngi ci bàkk bi ndax moom nga ma laaj su ma juumul boo ñëwee ci allahu akbar bi yoon ci yàlla Ibrahim alayhi salaam bi mu nee bàyyam li ngeen di jaamu xërëm te Namrud defoon tukkeem ba mu ne inni saqim damaa feebar ba ñu delloo ko ci kër gi bi mu ñëwee dafa dugg ci église bi toj du fay xërëm jël bàyyi bu mag bi jël semmiñ bi wekkal ko bi ñu ñëwee te ci seen aada mooy dañuy dem ziyaare ji fa bi ñu duggee dañoo fekk xërëm yëpp daanu ba mu des benn ñu laaj ni man faala hada bi alihatina innahu la min alzalimin ku def lii suñu yàlla yi kii tooñ nañu am ndaw su ne sami'tu fatan yazkuruhum yuqaalu lahu ibrahim aywa dégg naa xale bu leen mës di tudd di ci wax lu bon ibrahim lañ koy wax ñu ne fatu bihi ala ayunin nas dañ ko indi nag su boobaa ñu lijjanti bi ñu ñëwee ni ibrahim yaa def lii suñu yàlla yi yow tooñ nga ñu mu utiliser xikma moom mooy isaabatul xaqi bil qawli wal fi'l isaabatul xaqi bil qawli wal fi'l nga jam dëgg ci wax ak ci jëf xikma bi la utiliser daal ni bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiqun non bu mag bi moo leen toj de ndax nee na da ngeen koy bokkaale ak yu ndaw yi allahu akbar barakallah laaj leen ko ñu ne ko kii du wax mu ne ko waaw uffin lakum wa lima ta'budun nan ngeen di jaamoo lu dul wax biñ ko takkee war koo dugal ci safara si jibril dafa ñëw ànd ak malaaka bi yor taw ni ko yàlla nee na nga wax boo bëggee mu taw mu ne ko yaa xanaa yàlla gisul mu ne ko axa kay xanaa yàlla fekkewul mu ne ko axa kay xamul sama situation mu ne ko xam na ko kay mu ne ko doy na ma ba ma koy ñaan allahu akbar yàlla ni ko na wax allahu akbar mu ne allahu akbar ñu dugal ko ci safara si muy lox qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim sedd bu ànd ak jàmm lay doon boo ñëwee ci laa hawla wala quwwata illa billah yonent bi nga ko jël ba muy dem isra wal mi'raj Moussa dafa wax yàlla ni ko arini anzur ilayk yàlla may ma xool la yàlla waxu ko lan ura daf ni ko lan taraani ay yaa Moussa boo utiliser naxu bi rek da ngay gis ni Moussa lay waxal lan taraani ay yaa Moussa Moussa yow mënoo maa gis mais yàlla waxu ko kenn du ma gis Moussa la waxal lan taraani damirul muxatab la yàlla Moussa lay waxal mënoo maa gis parce que yàlla bu ne woon lan ura mooy kenn du ma gis mais dañu ko lan taraani nafiya lil abad mooy Moussa yow moom doo ma gis walakin anzur ila al jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa xoolal montagne bi bu saxee rek di nga ma gis yàlla wax ci quran ni falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan bi yàlla nee na bi leer gi feeñee ci montagne bi la montagne bi explosé Moussa xëm allahu akbar moo tax jàngkat yi mu mel ni Cheikh Serigne Mokhtar Kounta wax ni ra'a Moussa al mutajalla alayhi fa sa'iqa fa kayfa law ra'a al mutajalli Moussa la nu feeñu la gis xëm bu gisoon ko ko feeñu nu muy def yàlla ni Mouhamed ñëwal alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam ñëwal mu ñëw yàlla jox ko fay julli ak na mu ko joxe ca façon ya mu ko joxe ñu gise fa ñoom ñaar gise ba nan la demee xamuñu waaye li wér te wóor mooy Cheikh Sidi Mokhtarul Kunti yu neen ci benn xasidaam bu mu ko bind ñu ko wax aree rusuma fukki bayt la ak juróom benn benn amu ci tomb benn amu ci tomb fukki bayt ak juróom benn ci lay waxee naan xamal xima lama xama sirran xawa allahu akbar macha allah ci biir wax jooju ci li ma ci concerné daf ni raahu araahu kullal kulli laa kullan raa yàlla wan na yonent bi lépp waaye yonent bi gisul lépp xam nga lu tax maa zaagal basaru da nga koy téye foofu sëñ Maguette barakallah macha allah Oustaz Mouhamed Kounta leeral yi am na solo li ngeen nu indil ci kilifa bu tedd gu mag googu ak ni mu déggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak fi baat bi Isaa doon yëkkati léegi fa mu bàyyi ko ak na mu bàyyi ko ca moom ba fii nga toll macha allah ñu ngi rafetlu xam-xam bu baax a baax a baax a baax tey ñaan suñu borom gën a nàmm xel bi xam naa dinañ dellusiwaat incha allah ci yow.